dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News la tukkee ca tukkim njiitu réew ma démb Mauritanie ak rapport yi ñu tàmbalee génne muy sulli mbooti ñi fi newoon di jiite moom la yéenekaay yépp xëyee daanaka ci àjjuma ak tey ji fukki fan ak juróom-ñeenti weeru avril atum 2024 Le Soleil nga Mauritanie ne ñu la ruusee ca tukkim njiitu réew ma président Bassirou Diomaye Faye mooy diggante bu gën a dëgër des liens consolidés yéenekaay bi ne démb Bassirou Diomaye Faye nga woon Nouakchott dajeek Mohamed Ould Cheikh Al Ghazouani waxtaane nañu lu baree bari ci ay dossiers yu soxal ñaari réew Ahmedou Ould Ahmedou ambassadeur Mauritanie ci Ndakaaru dëggal ne président Bassirou Diomaye Faye tukkeem gii dana gën a dëgëral diggante ñaari réew yi dëgëroon ba nuppi Le Quotidien ne waaye fas lu mu gaaw dees ka làbbali journal lu Madiambal Diagne bi ne diggante Ndakaaru ak Nouakchott président Bassirou Diomaye Faye ak El Ghazouani dañ koo bëgg a gën a dëgëral rawatina ak ci wàllu secteur gaz commerce di njënd ak njaay ak napp gi di pêche waral yéenekaay bi ne Dakar accoste au nord waaye ba mu jugee Ndakaaru dem Nouakchott moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye laas ne tapis rouge lañu ko lalal teertu nañu ko nanuy teertoo buur journal bi ne njiital Mauritanie daanaka gouvernement wam yépp la génnee ñu tertu ji président Bassirou Diomaye Faye ca aéroport ba nu ca nuppee mu dalal ko ñu waxtaanee ponk yu bari yu ñaari réew yi sekk ba nu waxtaanee ba nuppi nag yor bi gis na diggante Ndakaaru ak Nouakchott gën naa dëgër réew mi quotidien moom ndam sax la gisal président Bassirou Diomaye Faye ca tukkeem gu njëkk googa ca Mauritanie ca Vox Populi président Diomaye mel ni kuy dëggal ndam loola ne déggoo nañu ci ponk yu baree bari yu soxal sunu réew yi soxal seenu xaritoo dëkk gu rafet waaye itam coopération jëflante gu tegu ci kóolute diggante ñaari réew yi diggante Sénégal ak Gambie moo yittel bés bi la jour booba jamono yéenekaay bi ne ndox mu bari wal na ci suufu pont yi journal bi yëgal ñu ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye Banjul la jëm samedi ngir wéyal lanu sumboon ci diggante ñaari réew yooyu te mooy déggoo waaye itam jëflante ci mbiram Casamance gi ndax taxawaay ak solo si ci Gambie am yéenekaay bi joxoñ pont de l'unité di pont bi dox ci diggante ñaari réew yi waaye itam dikk ci diplomatie wu projet bi président Diomaye Faye di rafetlooti ca booba lépp yéenekaay déggoo gi am diggante ma Ghazouani njiitu réew Mauritanie ñu des ak moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye la mu santaane woon te of nag tàmbali ko démb muy publication rapport yi réew mi quotidien ne OFNAC fësal na démb ci alxamis ji ay rapport yu fësal njombe yi ñi fi newoon di jiite def yor bi sepp ca yooyee njombe li rapport OFNAC 2021 fësal soxal Diop si doomam ak Ryan Hachem ñi ñu tudd ci scandale covid bi Mbuur moom lëkkaloo gu teey xel lañu gis diggante mairie ba conseil départemental ba ak Auchan waaye njombe du gën a rëy mbiram 94 milliards yi ñu tuddoon Mamour Diallo source aane bu nu sukkandikoo ci la tukkee ca rapport OFNAC booba njuuj njaaj ak tëggu wëndeel gu doy waar gu tax Mamour Diallo ñamu àndaloon ci moomale mbir dóor état bu Sénégal milliards yu bare bari ca mbiram Mamour Diallo googa Le Témoin la mu gis mooy OFNAC dafa jox dëgg Ousmane Sonko journal bi ne enquête ya waa OFNAC defoon ba nu yeggee ca cappaandaw ga lépp lu njiital Pastef doon tuumal Mamour Diallo doonu koo dëggal dossier booba yéenekaay bi ne jox nañu ko procureur boole ci ay tuuma yu diis gann yu nu gàlloon ci ndodd directeur des domaines ga woon waaye ba dossier ba yeggee ca procureur cooncam la ca teg l'informateur gis ne ci grand déballage la ñu ne mbiram Mamour Diallo 94 milliards yooyu yéenekaay bi ne sulliwaat nañ ko teg ci taabal ji Auchan it nam toogee ca Mbour l'informateur ne rapport OFNAC ba wone na ca lu teey xel waaye lii président Bassirou Diomaye Faye def di fësal rapport yi lu dal xel la ci gëti Birahim Seck coordonnateur forum civil mu ne moom président ma nga nuy jubooleeg obligation redevabilité ak reddition des comptes lu war a am la moom Birahim Seck ca Vox Populi naan Diomaye Faye yoon bu bëri xam la lu ne danga ko dégg waaye bi yoon képp moo nuy jëmale ca transparence ak bonne gouvernance docteur Babacar Diop maire Thiès njiital FDS léegi la waar itam loola la wax daanaka ma ngay rafetlu yoon wi président Bassirou Diomaye Faye jël te mooy yoonu reddition des comptes ak yoonu bonne gouvernance mu ni loola nag amul benn compromis bu nu cay def amul négocier amul waxtaan amul layam waaye bloc national des démocrates giseewul ne ndax jàpp na ne ñi ngi ci yoonu vengeance di fayantoo gi vainqueur yi ñi gañe nar a def ci kaw ñi ñu gañe booba lépp kuréel jàpp ne publication rapport yi kon mënees na koo jàppee fayantoog defante gu nguurug président Bassirou Diomaye Faye nekke La Tribune ma nga ca la président Bassirou Diomaye Faye santaane te mooy ñu fësal rapport juróomi at yi nu weesu yéenekaay bi ne rapport yooye muy laaj moom Diomaye xamul ne publier nañu ko ba nuppi journal bi ne ci juróomi rapport yooye mu wax nañu ko génne daanaka ñaar képp ci fësagut muy bu 2022 ak bu 2023 waaye yi ci des yépp xamoon nañ la ca ne ndax fësoon na l'info booba jamono fësal ci xëtam gu njëkk président Bassirou Diomaye Faye ngir wax ci déclaration de patrimoine ak ñi ko war a def defuñu ko di défier loi beeg OFNAC yéenekaay bi ne ci fanweeri fan ak benn weeru décembre atum 2021 ña waroon na def seen déclaration de patrimoine ñi ngi toll ci 1256 maanaam junneeg ñaar téeméer ak juróom benn fukk ak juróom benn waaye 2014 ba
tey 39% di fanweer ak juróom-ñeent ci téeméer boo jël képp ñoo ko def. ña ca des ñépp dañoo lànk ba tëdd ca naaj ba. am na ci ñoo xam ni sax daanaka ay nanu ba fégal ci bopp réew mi maanaam liggéey ba waroon a tax ñu def seen déclaration de patrimoine def nañu ko ba fégal te fësaluñu seen am-am. Macky Sall nag moom ba muy fégal ci bopp réew mi mel na ni ku yokk am-amu ñu bokk ci conseil départementaux yi ndax suuf ak ñuy xamal ne yokkal na leen seen indemnité de session lata moo dem indemnité président ak membre bureau yi itam yéene cabinet njiitu réew mi yokk na ko ci ay millions yu bari. guléet itam li président Macky Sall defoon di mooy jagleel ay indemnité waa service perception locale rawatina ak receveur collectivité territoriale ya. Sud Quotidien xëy ci li président Macky Sall def ci njeextalu nguuram gi tuddee ko couac de dernière minute. yéene cabinet bokk na ci décret bi yaatal ñi war a am passeport diplomatique recrutement massif antidaté recrutement yu baree bari yoo xam ni kenn xamul ci ban date lañu ko def loola xew ci ministère yu bari contrat bu bari jafe-jafe bi soxal dindi xorom gi ci ndoxu géej gi yéene cabinet booba it ci couac yi la bokk. chantier naval ba ca Dakar naa it yéene kaay bi boole na ko ci ne njeextalu mandat wu Macky Sall bi daal bëri na ay couac bëri scandale yoo xam ni moo tax njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye bi mu ñëwee am yoo xam ni munu ko woon a bañ a def lii muy def nag moom Diomaye di reddition des comptes ak journée nationale dialogue ak yeneen Walf Quotidien la mu ca gis mooy Diomaye ngi toppi tànki Macky moom Diomaye point activité woon ni muy doxalee tuddee ko style de gestion Diomaye Faye yéene kaay bi ne njiitu réew mi dalay sant ba nuppi jox lay délai journal bi jukki ci la mu sant njiitu gouvernement bi di Ousmane Sonko te mooy na sàkk yoon wu nuy awale projet bi laata njeextalu weeru avril santaane na itam ñu xaymaal ko passation de service yi la tey njeextalu weeru avril point actu joxoñ itam ne njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye sant na ministre de la justice garde des sceaux Ousmane Diagne mu finalisé balay fukki fan ak juróom weeru mai atum 2024 projet de loi boo xam ni mooy aar lanceur d'alerte yi lii lépp nag yéenekaay bi jàpp ci ne kon Bassirou Diomaye Faye bëgg na lépp tegu ci temps loola nag xam ne temps bi mu am bariwul te dafa gaaw ñàkkut ni moo ko waral li waral université Amadou Mahtar boobu jam ñaaju fës ci xët gu njëkku libération mooy scandale ya ca yéenekaay ba jàpp yéenekaay bi ne li ko dalee Marilis BTP bu Adama Bictogo ba ci Touba matériaux bu laxaat ka ak DEC bu ron ya fet ay milliards lañu fa dugal ci anam gu lëndëma lëndëm yéenekaay bi di ñu xamal naka la société turque bi di Yildirim Holding AS adjudicateur officiel ba fexee ba rocceekoo ca booba lépp marché daganal dil ba gannaaw Marilis BTP ma fa roñee juróom benn fukki milliards yu mu jëlee ca Bank of Africa ñu yëkkati ko fa ci anam gu doy waar ci ndimbalal état bu Sénégal DEC bu ron ya fet moom roñ na fanweeri milliards yu te journal bi ne lii lépp nag ñu ngi ko dëxañ ci rapportu scientifique ARMP yi nu suul lanu war a xam ca rapportu IGE Cour des comptes ak OFNAC yi président Bassirou Diomaye Faye ne nanu ko sulli enquête ci la xëy ci Idrissa Seck mi war a janoog coppite yam ci wàllu politique ci réew mi janoog it ëllëgam ci wàllu politique Le Quotidien mel ni ku naan dooley politique Benno Bokk Yaakaar day mi ngi wàññeeku ndax URD yéene kaay baa nga nu yëgal ne génn na ci booba lépp coalition gannaaw ba Macky Sall jógee ci bopp réew mi Le Témoin moom di ñu yëgal ne parti socialiste ma nga ca yoonu tas journal bi ne ab courant de gauche radical ña ngi ko fay togg fii ak muy ñor lii Quotidien di ñu yeggee jàppante yu metti yamoon démb ci Ndakaaru ak Thiès ndax ay déguerpissement di yëkkati ay commerçant L'Informateur ne waaye nañ doon yëkkati ca Ndakaaru ak Thiès di commerçant taxawaayu Ousmane Sonko ba lanu am ndax gat sa lanu sulliwaat di defanteeg takk der ya ña déguerpissement yooye soxal ci Parcelles ak Grand Yoff nag Barthélémy Dias ma nga leen di leeralal ca Vox Populi ne yoonu mairie Ndakaaru dew ca Bart ne nan ma ci kecc ndax loola seeni mairie la soxal ca lii Quotidien it mairie bu Ndakaaroo ngay raxasu ca yooye la opération de déguerpissement journal bi ne waaye démb tàngoon na jër ndax ab auto police ak bus Dakar dem dikk lakk nanu leen commerçant ya defanteeg takk der ya ba nuppi interpellé président Bassirou Diomaye Faye ne ko na wax ci lii l'évidence ne njiitu réew mbés meeg ñi mu àndal kay li nu war a wax lijjanti ko mooy la xew ca Air Sénégal compagnie nationale booba yéenekaay bi ne mi ngi ci zone de turbulence booba ak léegi yàgg na ay plainte di ñaxtu yu bari tegu ci kawam yorinu directeur général ba itam xajam lool ci gëtu ñu bari libération di ñu yëgal booba jamono ne ñu baree bari ñuy amee AVC dem ca hôpital Fann mënunu faa faju ndax fanweeri lal képp ñoo fa ne yéenekaay bi ne ñàkkum place bu doy waar moo am ca service neurologique bu hôpital Fann waral ko am AVC boo fa dikkee ñu wàññi la docteur Abdoul Aziz Fall responsable unité soins intensifs ba ne ab service bu bees bu war a dalal ñooña am googale wopp ña ngi koy tabax boobaak léegi am na juróom-ñetti at Sa Thiès moom xeebut ay atam waaye it xeebut dooleem ak xam-xamam ci wàllu làmb ndax ca sunu làmb ma nga naan moom soxlawut conseil Balla Gaye 2 wala Lac 2 ngir daan Eumeu Sène mën na koo lijjantil boppam Balla Gaye ak Tapha Tine moom sunu làmb ne seen revanche dëggal nañu ko ñaar fukki fan ak benn lañu koy tëgg ci weeru juillet ñun foofa lañuy taxaw ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.